qad qaala Muusa qadimul xadimi liman awaa taqaddumul xadimi qad qaala Muusa xadimul xadim liman awaa taqaddumul xadimi yaa saa'ili ansa babi tansimi yawma xuruuji seyxinal xadimi min daari tudduhaa bi Mbakke Baari bi idni xaalixil baraa yal baari xaratu yawma sabti saamin yaasar li xidmatil muxtaari fi saari safar taarix ba mooy junneeki ñetti téeméer ak fukki at ak ñett limbile woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti kuréere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu ngeen amul gumbay njàccaar laa ngi tee ngeen ne wedam man ko xamul laajul ku xam xaw maw layam ku toppatul yàlla na toppi waayam mbaalu ko dal bum ko xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw seytaane xàmmee ndugalam te jéema roy roy lu rijaalu laay te jéema rey lu kulli jaani laay alxayru fi maxtaarool muxtaaru laa fi lazi nafusakum taxtaaru qad jaakum minal ilaahi nooro Bamba jago kurwala sandanooru Bamba jarak nooni yàlla ya jahra fil barri wal bahra wa naala daara saytaane baneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa Bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saangi kona fi absi xaataltu fil baari la wax saytaana këp kaboo xayrul wara awtaana noo bal ba engagé ba xeex ca guerre ba niruul ak siwil keroog payoor ba wa may waajir fi sabilillahi mboot maa ko yóbbu foofa doona laayi diglul ma wax la waral magal ga nga xam ne Seex Bamba reyal demam ga taarix ba ma jey sasin mooy at ma moo di lilub Sëriñ Basiiru mbég ma la yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima neena la yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal tabaski ak tam xarit ne may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bari farlu leen ilaa tansimi la daam weser ci mbooti yoonu géej ga laay bëgga woy ngeen xam ne Bambay géej ga boo ko xamul yëre jasaawu sakoor jawaabi Abdillahi loolu moo woor ne dogon ko nag dem gi wolof nasaraanu
te kon bilaay ñépp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dakku siifi wuri faf nasaraanu ñu jaxasoo kàngam ya ànd ak nasaraani ñii defi xaadi ñii di ànd ak naari yi doomi soxna dal di sampi daara te donga yaag jigéen ñi mel ni saara siru mu ànd ak saaro yendu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak wuuri faf di daane ñi lii di tux di foon ñi lii doxaani ñeley wàññilu ñeley bandaani ñeley tariyaaxi ñeley waañaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lambu ya góor sabar yépp caaxaan kenn amatul xasdun li wàcci laayi kaa nga ki foore faf di ñaani laayi islam di jooy yëkkit ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni làmbaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeeb jiili na yàlla maay safiu kullu jiili maay xaadimum rasuulu fi sodaani maay rammu xarnu bi hani niiraani bur yàlla siñe daldi jox yonen ba mu siñe gaaya daldi jiital Bamba lisaan waal daldi waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu tiiñu yan ba Bamba ne may na ma dalub lislaamu sëf leen ma joor leen ma dana ko jaamu yàlla ne axtat li yoon nafsi maa gën a yey ci Bamba du nafsi yàlla ne astaxlisoo teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba du nafsi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir nga lëggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba bur yaa ngi koy xëccoog sëriñ see kàngam ya ak tubaab yi naa ko merci addina ak alaaxira faf di ko goro ku ne na maa koy jël te naa sama goro ba xaadimam jaxate naa ko irkan jëngal te jublu wuntu wuuri cey kon Seex Bamba naa ko hasbiyal ilaahu daaral wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan faddu jàng naa ko bilaayi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru xuut nde kon doo jeng bilaayi taalaay xanaa yow xalamoo laa tarkanoo ilal lasiina salamoo xaalooli yarkan mooy jawaabi xaadi Bamba ko tontu woon wa anta xaadi keroog la Bamba tiiñu fab yanam ba wetali koog yàlla ba dem maayomba keroog la Bamba giñ banaa billahi tey fase naa duna jublullaahi aqbalati dunya ilayya xablu wa bituha fasala hanil kablu wa baxdo aniya adbarat walam amila haali kawni daara sulam wa baxdo li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa abxaamani duma ko baada sawji maa ko bata na dem sa ya góor mbulak ñooñ xata bitu la si la daa nasaara tura bima la dalay law multara waylun liman ila nasaara mala liki yanaala miknatan aw mala huwa wali
dara la nasara xadima hadin xada dalan sara inal muhajirina wal ansara lam yahbudu wal yahudu wan nasara keroog la Bamba teeñu fab yan ba weteli ko Yàlla ba dem Maayomba ngir ba garam mu jamono yonen ba tuubaali man bala xamoo di yan ban yanoonu xutbu ya ak labdaal ya tattanuñ ko moo ko fab raw gaaya da ngañ di weyte tawatul balaaya suurati laxwaani laam ci laaya sëriñ si naaqis la ñu Bambay kaamil mbër yëpp suq la ñu Bambay kaabal man saka fi zalika fal yu jarribi wa man yu jarribi baabi taqarrubi jaayante naag Yàlla te duutul xacc rijaal ya seere nan ko mosta sajji looloo taxoon Seex Bamba naa yaa xawmi sababu xaybati yaaram mu réew mi sababu xaybati yana laha araada ananaala min ujaha waan akuna saafian li xawmi waan akuna xaadiman fi dawmi ca mooma at la Bamba sanci baari bi isni xaalixil bara yal baari fekkoon na taalu beya gor ca weela mu rombu gor ba gor gu Yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatun di ñaan lil baari saytaane dem ruxale ko nasaraani ne leen jihaar lay fexe fi Soodaani tubaab ba yónnee fa wisut lu kër ga di seet balak doom gis fa teereeg warga ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya daf ca ragal Seex Bamba soppi xel ya ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar moo Sëriñ Tuuba mu wuy ji leen Ndar Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar dinu roog gayndeeg baatin mu boole kook waaju ñu naan Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba laay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yer leetar ba ne leen garab wangaas ya mooy tiitar ba danaa folet wangaas ya di jibut ba sani ca àll ba tasaare tool ba maam Abduloo dem kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Cheikh Babacar Cargaan Sëriñ Mor Maane Cheikh Ali Diouf Lambaay ñi lee ko daane Cheikh Babacar Cargaan Sëriñ Mor Maane Cheikh Ali Diouf Lambaay ñi lee ko daane keroog da leen na woo fa pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggaleeg ay la xasaay keroog da leen na boole sol ci wurmbal ñuy kennoo far ba jaangay darbal muy boccaay gobar di feeñal damm di boole door ak yeew amul far jàmm tanaa baleen Seex Bamba mbaa ma rendi murid yëpp ma nga naan ba mandi murid ya naa ko Bamba nas na ruuyi yow ma alasu yow faral tey nooyi Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dagay kàcc dañuy dem Tuuba ay folli la tey tekki sa ndombaak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk da génne tës penc ma daal di jaxasoo murid ya xaacu mbër ma daal di laxasu ca doy dem kalaame koog borom Ndar mu naa da ngeen mokk ba mel ni aw dër alayhimu salaatu wa salaamu balage nga maynu jannatu salaamu alayhimu salaatu wa salaamu balage nga maynu jannatu salaamu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin di Sëriñ Tuuba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi dool yàgg lool te wér Cheikh Abdou Mbaye Kër yàlla na fi yàgg te wér